ayca jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel fi nga xam ne moo di Sénégal instant ki ñu jàkkaar lool mooy yaayu ki nga xam ne mën naa ne moo di bébé Binta chéri ki nga xam ne mën naa ne moo di Fallou balaa ñoo dugg ci waxtaan bi dañ koy nuyu mu bàyyi ak nuyu mbokk yi nga xam ne mën naa ne ñu ngi suivre maman ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. maa ngi leen di fay. maman tey ñu ngi xewal sa doom ki nga xam ne mën naa ne moo di bébé Binta ban yëg-yëg nga am. xanaa kontaan rek. waaw kontaan naa trop. waaw di ko ñaanal yàlla nag. yal na ko yàlla lafal cat te yàlla musal ko ci seytaane ndax ko fi yàq yeggul teg ko ci yoonu siraatal mustaqim. maman dañ ne bañ ne ñi tax ki nga xam ne mën naa ne moo di bébé Binta coow mën nañ ne topp na ki nga xam ne moo di sa doom coow loolu noo ko doon dundee maman. dara sant yàlla rek. waaw parce que lu suñu mag ñu baax ñi lu ñu amul moom mënu ko am. waaw parce que yàlla suñu borom mi ñu sàkk sax am na ñoo xam ne gëmuñu ko. lan nga ma mën a wax ci bébé Binta. bébé Binta xale bu yaru la. xale bu baax xale bu am ful ak fayda yem nag ci samay loxo musul fanaan àll lu mu guddi guddi sama gannaaw lay fanaan waaw loolu daal laa mën a wax si moom te yërëm na ma respecté na ma sagal na ma tam si sama diggu naaw lay. ñu bëri ñenn ñi naan bébé Binta waroon naa am lu sut ki nga xam ne mën naa ne moo di Fallou tey loolu maman noo ko gisee wax jooju ba nga ko déggee rek du ñàkk ne dégg nga ko maman. alal moom du sey mbëggeel moom rek moo am solo parce que bu alal taxee nga jàpp nit su alal ji jeexee nga ba ko. tey loo leen di dénk rek mu nekk ay ñaari xale mën naa ne nga war a jël sa xale bu Fallou incha allah dina sëy loo leen di dénk rek. xanaa ñu góorgóorlu rek jàppante waaw te bañ a déglu waxu kenn waaw ndax sëy moom neexul mais nag da ngay muñalante parce que Fallou ku baax la ku am yërmande ku am dignité ku am personnalité. Fallou mos nga koo gis. Fallou ci sama kër la dëkkoon. waaw parce que yàgg nañ maanaam daf fi daan fréquenté lu bari daal moom ak moroomam yi parce que seen vidéo yu bari ci fii lañ koy tourné ci kër gi. mën ci ko nga mën a wax ci Fallou bu Fallou. sëñ Fallou. xanaa jël bu koy turandoowam. baax yaru am jàmm tabe jullite. mais moom maa ngi lay dégg tamit ngay wax ci kàddu yu am solo ci ki nga xam ne mën naa ne moo di Babacar moom mi nga xam ne day ànd ak ki nga xam ne moo di bébé Binta bu ma mënee ñëwaatal ci kàddu yooyu noonu rek nekk na lu am solo. Babacar yaayam mi ngi nii toog jour bi Binta juddoo dañu jële ko hôpital indi ko yaayam moo lal jël bagage kii laytaayu Babacar ñëw jox ma ne ma naa ko lalal bébé Binta sëram bii ci gannaaw Marie Lop moom moo daan fóot sax laytaayu waaw Babacar di xale bu baax dëkk fii nag ci sama kër parce que bu fekkoon demee na neneen kon dama koy interdit kër gi wala ma interdit ko muy ànd ak Binta mais Babacar xale bu yaru la xale bu am jom xale bu am ful ak fayda doxul si daray ñàkk fayda te mosuñu ko gis tam fuñ koy xeebe. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax maman xanaa ñu dem si yaay Babacar rek bu nekkee am na kaddu waaw bu nekkee am na kaddu yu ñu ci mën a sant rek maman tey lan ngeen di yëg bu ñu waree takk ki nga xam ne mën naa ne seen doom ba war di ko xewal ba si tey jii nii lu ngeen di yëg yaay boobu. kontaan rek lañu yëg waaw dégg rek kontaan rek lañu yëg. bu nekk suñu xale loo leen di dénk rek. waaw ñaanal leen rek yàlla defal leen jàmm defal leen sutura ñu jàppante waaw sëyu xale moom mag ñaa cay jàpp te yal na leen yàlla lafal cat waaw loolu rek lañ ciy sànni. ñi nga xam ne mën naa ne moo di ñaari xale ku ci mel ni Babacar ak ki nga xam ne moo di Fallou rek. waa di sant yàlla bu baax di leen ñaanal sëy bi yàlla na barkeel waa ñun nag Ayta sunu mag la ñu jóge ba Tëngéej ñu ndeyale ko sama rakka bi toog coombaani Baye Ama Ndaw muy ndey di mag di lépp Ayta baax lool bébé Binta nag moom amuñu si moom tiitukaay ndax xale bu baax la ndax ki ka yar moo tax ki ko jur dafa baax Ayta dafa baax dafa yaru dafa teel yal na yàlla jàppale. nekk seen doom mën nañ ne coow topp na ko ginnaaw bi ñu annoncé li nga xam ne moo di mariage bi naka ngeen ko doon dundee yéen ñi nga xam ne yéen ay yaayam. sant yàlla rek te xam ne mariage bi day am sant yàlla rek te xam ne xale bu baax la xale bu dëgg bu jub doom ji ndey ji Ayta mi ndeyam dafa yaru baax bëgg ay mbokkaam kon Binta noonu rek lay def moom macha allah di ñaan diggante ma Fallou yàlla na ko yàlla jubbaale si barke Seydina Mohamed. waaw ñu jógee ba Tëngéej nag àndaa suñu délégation bi
kële mooy ndey ji muy mucc mbaan. macha allah jërëjëf maam lu leen di dénk rek mooy xale yi ñaari xale yi nga xam ne mën naa yëngal nañu réew mi jamono ji lu leen di dénk rek. waaw kontaan rek di leen ñaanal yàlla ndax Binta sama doom la waaw sama doom ñooy ànd macha allah mu nekk xale bu baax xale bu yaru wala ñaan rek yàlla na leen yàlla defal jàmm sëy bi barkeel macha allah ay xale lañ rek waaw yàlla na yàlla jàpp sëy bu baax a baax a baax waaw kontaan nañ bu baax macha allah kontaan nañ. xanaa tamit ñu ci sànni dara ay ñaan rek ma dem si beneen yaa bi ay ñaan yi nga xam ne yéen a ngi koy ñaanal ñi nga xam ne ñoo di xale yi yëngal nañu réew mi jamono ji. dañuy ñaan rek yàlla def jàmm di ñaanal ay taw xew doomam wi yàlla na si am ndam fekk lépp si barka Muhammad dugg si bisimilahi rahmaani rahim génne si alhamdulilahi rabbil alamin si barka Muhammad. jërëjëf maman. góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wéer góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax